5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Serigne Ousmane Sonko génnoon wax ay kàddu yu rafet daal koy jëmale ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba borom màggal gi borom 18 safar. Serigne Ousmane Sonko nag wax ay kàddu yu rafet daal koy jëmale ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba moom mii nag di Serigne Ousmane Sonko di wax ne Serigne Touba daal li mu am maanaam dina néew nga gisaat kenn ku ko am ndax li mu def ni ba am ko nekkul lu yomb nekkul loo xam daal lu yomb la ndax kat Serigne Touba bëgg gi bëgg am réewam bëgg askanam bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag tax na bi ko tubaab bi doon woo ci li mu ko doon woo moo tax mu bañ na du wuyu loolu fekkoon daka wuyu ci loolee nag xëy na du am li mu am Serigne Ousmane Sonko nag di xam ne ñun ñi nag suñu màgg yi lépp lu mës a xeex rek mosuñu ko xam parce que nag ñoom daan xeex ak jamono ji kat dafa gën a metti parce que jamono ji la réew mi gën a metti jamono ji ñun dañoo nott ñun ñi moom suñu bopp dañoo nott loolu la nekk loo xam ne du saay kaddu Ousmane Sonko la kon loo koy jox leen dig daje benn inshallah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. mbokk yi dund gu neex dafay ànd ak xol bu féex yaram wi di féex xol bi di féex ngir nga mën a dund taw féex loolu lépp soo ko bëggee nag da ngay seet Serigne Cheikh borom taw féex kon nag yow mi bëgg a seet sa yaram li nga ciy wayaale ci ay jàngoro ak i jafe-jafe baa nga bëgg a seet say mbir procès bi ngay tàmbali di laam-laamee dina baax wala du baax yoon wi ngay waaj ndaw si wala waa ji ngay bëgganteel di am xel ñaar seen diggante ànd naam àndul wala ndax seeni wërsëg dëppoo na boo jokkoo ak Serigne Cheikh borom taw féex dina la ci gindi wan la fi ngay teg sa tànk te li ci gën a neex mooy foo nekk ci réew mi ak bitim réew jokkool ak moom ci téléphone mu seetal la wax la li nekk ci yow waaye Serigne Cheikh taw féex yëmul foofu indi leen jaar bu kiimaan jaar boo xam ne bayre nga ci ubbi ko nga ci ku ne bayre nag na cat ak làmmiñ ndax ku ñu xam foo jëm doo yegg kon nag yow mi cat sonal lool say jafe-jafe bëri loo yaakaar mu tas loo yor toog sa loxo demal nga seeti Serigne Cheikh borom taw féex waaye yëmul foofu andil na leen garab mucc ay baax ci li jaaxal ñëpp muy ndoxum siti bi nëbbu wala bi feeñ di saafara hémorroïde interne wala externe waaye efficace lool ci néew kàttan ak li mu làmbool yow mi bëgg a ubbeeku ci sa place yëkkati ko fi ngay liggéeyee baa nga am jafe-jafey faro rab wala coro rab kon nag jokkoo leen ak Serigne Cheikh borom taw féex ci numéro téléphone bi ci 78 639 84 90 wala ci 70 733 32 32 bis bi ngeen jokkoo ak Serigne Cheikh borom taw féex da ngeen xam ne adduna baaxoo coow rek waaye ku wér ku ne xam ne kalaman 5M TV Sénégal.